أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية أم دروا وخل نجباي أنيان te añan nak ken munu ci muccu de wolu yalla sax da fay añan serigne sax da fay añan amul xol 99 serigne yi muccuñ ci añan man mala wax lolu serigne ci 99 muccuñ ci añan serigne bu muccu ci añan sa wilaya matna serigne bu muccagul ci añan ak lo xam lu mu reey reey sa sa wilaya matagul ndax sa lepp mengowul yalla sa lepp bu mengo won yalla lepp yalla mengo la bo yalla defé sibitané ma nga d'accord bay ñiss li lay wone yalla am ji matna moy wonna la ko la ahsudu ahadan wala yaqa'u fi mulki llahi shay'un illa wa kuntu radiyan yasrihul bal man duma iñane kenn man ñass té amul lu yalla di dogal ci nguur ci nguuram gi dogal ko ci mindeefu yalla te fekk lu geureum na man bay motax bay kum dajalon dana la fonku topato la faale la occuper la ba nga yakar ne dafa am lu soxla ci yow te billahi leppam ci mom wax nako ba muy ndaw habani muradi qabla ilmi nasati bay wax na ne fa inni muqdamun ala kulli musahan lepp lu nit di nam rek jitu na ci te ku nek dalay traiter ba nga yakar ne dafa am lu bëgg ci yow te lepp mat na ci jëmam ji lolu xam nga lu ko indi ñak ki ñaanam lolu nañ ko jang ci bayñes nañu jangé ci bayñes ñak ki ñaan kurus gi lolu lay dindi ci ñun way koccu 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 bës bu nek te bës bu nek yaak naan yalla nañ dem safara bo xefe ya fay jitu gaay ah nañ waxante deug yow sa kurus gi ban jëriñ la am rusna def li rusna ñu deggal ma li rusna ñu fekk ma ci li rusna ñu xamal ma li rusna moy kurus kurus mais nga ya nga yor kurus te ruso dara mais yow sa kurus gi yow buguma wax de am na lu muy nuru de iska yow iska yow sa kurus gi sax iska ray sa kurus gi sax waaw jox ma dama ne buguma dugg ci bayñes bobu nga xamantene bayñes biñu soxla tay moy nit ñi ñoo soxla ku len recadrer wat delo len ci sen tank yi dox sen bop yi taxaw ci kaw bayñes l'humanité la doon jangalé physiquement verbalement so xolé télé yi légui tay ku ci genn rek sunguf ak safara ak jinnek rap ñun dañoo nekkon pour lolu bayñes dafa ñewon pour affaireu joxe jaaro ndomba bi ci parcel ak ndomba bi ci wakam ak borom sunguf ak borom ñoy ñun taxu ñoo juk lolu saltige ñoo la ko gëna mën ci seen boss amul dem ak ñew ñun suñu serigne ci il faut ñu nit ñi xam Sénégal lan lañ doon jàngalé nité lañ doon jàngalé def nit ki nit ñu raisonnable ñuy participer ci seen développement réew nit ñu xam nit ñu représentant serigne ci loolu lañ fi doon jàngalé ku nek nak dana jël part de responsabilité ci côté mais ñun ci Cheikh Ibrahima Niass bi nga xamantene yalla daf ko yoni won de nga pour mu jang dam dam yi manam nit ñi def nit ni ay nit bayñus daan na wax na jang leen pour ngeen def nit ñi ay nit jang leen bu fekkone karama lool rek lañuy topé nit wala yalla yi dëkk ci jikko lañuy topé doomu adama motax ma bëgg ngeen may ma tuuti rek ma wax ci bayñes jikkom waxuma wilayatom bu xoot gogo mais wilayatom guy lim ko may ak li taxone baye meuna composer Nixon general Tito Mao Kwame Nkrumah denga Brezhnev essaru aduna bi yeb kenn ku ci nekkon bëgg xek ak baye relation té baye du won di won julit kessé té gëm yonent yalla Muhammad ñoñu di até ñi di catholique ku nek doon lu kenn xamut te ñoom ñep doon xaritu bay xolal Mao gëmul won benn doomé adama Amérique France Europe gëmul kenn soxlawul kenn tecc Chine 30 ans duñ déglu sax radio budul bir Chine duñu tukki te kenn du fa ñew tecc Chine fanwéré ak tabax leen jamono bobu lañu soxla Cheikh Ibrahima Niass te duñu ay julit bay Niass nitam gi lañ soxla won motax Mao wax na né mom liko yëm ci Cheikh Ibrahima Niass lenn la déggëm ci aduna déggëm ci jamono
parce que bu déggé jamono da ngay composer ak nit ñi da ngay mëna jaxassok ñep mawo lo rek la waxon ci baye né mom déggam dégg dégg baye ñess nim déggé jamono lolo ko téewon ci cheikh ibrahim ñess jamal abdul nasir nga dem tito général tito dem ci ku nek da doon jël xalaati cheikh ibrahim ñess bobu senghor bugul gis baye xam nga lutax innal muluka iza dakhalu khariyatan afsaduha bour yi buñ duggé réew dañuy yak réew mi nan lañuy yaké réew mi dañuy jël ña tedd ci réew mi soufel leen jël ña gada bon ci réew mi acc leen ci kaw néna bour ñi non lañuy duggé ci réew mais bay ñess bamuy wax ni gis na leen ngeen doon bour du bour yoyu ñun bour yi bay ñess wax bokul ak bour bi alcorane wax moy bour yo xamantene seen nguur yi duñ ko woté bour yu amul palais yu ñuy fanan bour yu amul garde corps bour yu amul compte bancaire merci way bour yoy la cheikh ibrahim ñess doon wax mais du bour yi nga xamantene buñ duggé ci réew ña tedd lañuy toroxal ña ñak fayda ñu jox leen ay 4-4 ak ay milliards acc leen ci kaw gorñi bour yoy la alcorane di wax ne baxuñ waye nekul ne bour yi nga xamantene islam leen di leen tabax motax bay ñess dajé nak ben catholique bu mag bay ñess nu yok mom ba paré mune ko ñun dialogue duñ ko sekk ak yeen waye dama leen di wax ne ko jotel ngay jubol yonent bi amul ak yeen problème mune ko alutax bay ñess ne ko keur julit bo dugg fekk fa turu yonent yep ba yonent yalla isa julit yep tudde nañ ko doom li leen won ne yeena am ak problème yonent yalla muhammad moy buñ duggé seen keur yi do leen tuddu ken du tudde yonent bi muhammad rasulullah amul benn ku benn chrétien wala ben yéfer bu tuddé Muhammad dom té bo duggé ci njabotu yonentou yalla Muhammad yonentou yépp lañ tuddé dom subhanallah ba turu ceddo yi sax ñun ñu ngi leen di tuddé dom té bañuñ ko kon ñom ño am ak ñun problème mais ñun amu ñom ñom problème bo démé ci aduna bi bam daj fu islam am doole jamm fa am fu ñu upp julit yi rek ngay fekk problème kon ñun amu ñok problème kenn motax bu ñuy wax dialogue islamo chrétien fi sénégal amu fi ndëriñ ndax ñun sun doomi nday lañ leen def te nangul nañ liñ leen doon te soxla wuñ ñu nangul ñu ñul liñu doon kon dialogue amu fi dialogue yi nak dafa and ak milliards yu dul jeex ay perjem ak ay hôtel ak ay 4x4 ñi ko jitek ay tukki ay visa lolo tax dialogue suba ngon mais sénégal soxla wul dialogue bo démé ay centrafrique ñoo soxla dialogue ñom ñi ray jurit yi di leen lek yakarna gay yone na ko kérok ñu nan ay wa ak bene nan bo lekke julit da ngay am sax da ngay am ouverture da ngay am l'air julit du yapam moy joxe l'air mais xam xamam mo lay jox l'air aw man kana mayitan fa ahyaynahu ja'alnahu nuran yamsi bihi fi nnas kon l'air julit xam xam bi mu yor la l'air julit moy xam xam bi mu yor ngeum gi nek ci mom moy l'air julit mais du yap julit ñu ne ñom dañuy lek julit parce que bo lekke julit da ngay am l'air da ngay am l'air da ngay dole ku l'air dañ leen di lek tubab bi neena ñom dem nañ gëmuñ li ñom journaliste neen dem nañ ba gis niñ leen di rayé di leen lek neena ñom image bobu ñëmé wuñ ko genn ci aduna bi nit ñi sétan ko image bobu bima ko gisé yoné na ko ñu bari julit xam xamam moy lèr mais pas ay yapam wala dératam mais def nañ ci ñom ne leen julit bo leen lekké da ngay am lèr bo nané sen drét da ngay am lèr motax ñu japp leen di ray julit ci aduna bi lolu xam nga lan la dañ leen outal pexé la pour ku gis julit rek reub ko ni ngay reubé ginar pour ray julit légui donatul pen mais bonheur la bo démé buruma feulé ñi don tal julit yi ñu ko mais lutax ngeen di tal julit yi mune no ñi fiñ nek sen roh il faut ñu libérer leen té pour ñu libérer leen il faut ñu tal leen safara waruñ leena rendi waru len bay ñu dé naturellement bo bayé julit mu dé naturellement ruham gog ci kasso lay dëkk éternellement il faut ñu ray len ray bu ñaaw il faut ñu dé lak len pour sen ru mëna libéré wu motax ñu len di tal buñ len di dundu pour ru gi genn ñu mëna leena libéré lool lañ len jangal motax ñuy tal julit yi té julit ndaysan ñom la rek yalla xol kaw suuf budul won ñom yalla far jam jam ci kaw suuf motax bay ñes wax nako gaay ne len bo démé Espagne 500 ans islam gouverner nako
so demé espagne ci bopam bir hôtel yi jakala bir église yi jakala da ngay dem ci boîte bo xamantene minbar baangi ni nga xamné fi penku baangi ni fi moy minbar bi té boîte la parce que djuroomi téméré at islam mo gouverner won fofu la guerre des croix si lañu gagner djuliti ginnaw biñu xajalowé sen bir ñu gagner len ak nafiqi sen bir islam ñakkat pouvoiram bir espagne andalous motax tay nga gis bir espagne espagnol yi di am ay tourou arab sen lak rah arab lolou la 500 ans islam gouverner na fofu bañus ne len bi islam di gouverner fu mu gouverner jamm la ñun julit yi liñ ëpp sénégal tax sénégal am jamm mais dañuy wax rek waye gaay bu ñi fi ëppone musiba am parce que fu ñu ëpp rek ñu ñuy xognañal motax nak kon il faut ñu am islamu jikko man mi ragaluma dëkk ak jifi man wirna mané man li bay def ci man mënon da dëkk bir israël té dinañ ma apprécier niñu apprécier ñoñu parce que islamu soufi mo am solo motax il faut ngeen xam islam bi serigne touba jangal islam bi ñu alhadji malik jangal islam bu ñu mam limamu jangal moy islam bi ñu cheikh ibrahim niass jangal moy islam bu junaydi amone bi ibn arab al hatimi amone bi imam ghazali amone gis nga islam bobu nonu ci bopam mom mo meuna yaatal tay islam bi ñu bëgg ci aduna bi tay mais pas islamu ceukel islamu tek bombu islamu ko gis bu ka ray islamu ñi bu ñoo dekk ak ñom te islam bi ñuy jangale moy islamu yow rek ne ko fi yow rek yalla bindula islam bobu lañ ñu jangal islam bo xamantene ki nga gëm du ñëpp ko gëm de ki nga xam du ñëpp ko xam de fiñ ko tek du ñëpp ko xam de nga ne waaw mu ne la gennal jaxoso ak nit ñi islam bobu moy islamu soufi islam bobu tay mo meuna presenter yonent yalla muhammad ci aduna bi mais pas islamu tek bombu islamu ray nit ñi islamu lak église islamu non motax nak islam bobu bëgguñu mu genn sénégal islam bobu la baye waxone ne duma am jamm fek ma ngi gis nit ñi di moy yalla te moy yalla deug moy ñak xam yalla motax nak il faut ñu gorgolu am jikko gogu cheikh ibrahim niass amone baye yaatu won na meuna tabe meuna maye ben sherif dan na ñew di laaj baye adiya baye dikoy jox adiya ba bes mune wali cheikh ibrahima abdul baye niass amna jam ñepp na tek mune man mi la cherif bu doon jël ci adiya ba ci yag mu genn ci dekk bi ne baye niass amna jam man mi la di dox ak tanku nenam ñu ne ko lan la mu ne sëriñ bi mooy waaju baax joo xamantene day fekk gor di ko teral ba mu soppale ko jaamam allahu akbar jikko boobu nañ ko jël ci baay gëm ci jikkoy nit di ko teral ba mu jub te waxo ko benn kàddu yonatu yàlla muhammad bu leen fàtte ne dëkkoon nag yéefar yar ko ci biir këram musu ko oo ci islam musu ko xatal ci biir këram mais lan moo tax ñun mënuñoo dëkk catholique yi mënuñoo dëkk ak yéefar yi te loolu sëriñ bi jàng na ko ñëpp jàng nañ ko yonent bi yar na yéefar ci biir këram mu doon bëkk néegam wala mu doon mbindaanam ci biir këram musu ko xatal mooy ahlu zimma te yonent musu leen xatal juliti musu leen xatal kon juliti kenn du leen woo ci dialogue waaye islamul bëgg a lekk moom moo indi tey problème bi am ci islam yëpp baye niass nañ jël ci jikkoom tame baye niass maye na ba maye bulu jama talibe baye waru ta nay te tame dëgg waroo yem ci ki nga xam balaa ngay tabe dëgg ngay may ba may koo xamul di teral ba teral koo xamul di may ba may koo siqalul dara di may ba may sa noon si la ñuy xamee ne tabe nga bu fekkee ne ki ngay may koo xam la koo siqal rek sa tabe des na bu fekkee ne ki ngay may pour ëllëg mu ne may nga ma kooku rek ngay may sa tabe des na baye niass maye na ba maye bulu jamaa te kim ko may xam ne am na dépense waaye da ko doon won ne ko tabeem la ko doon won nañu xool baye ci mu gisul jikkoy kenn baye niass ku mësa ànd ak moom xam na sa kër benn bés baye niass mës naa toog benn paa bu néew doole bokk ci xadaraam ba feebar bés nekk këram ñu ne baye niass woote ne diw mi doon toog fële ana mu ñu ne ko dafa feebar mu ne dem leen ngeen seetal ma ko ngeen ne ko danaa ko seet dañ ko wax góor gi dafa feebar ba munu doon dox ci saa si la jóg taxaw di baay xamee na ma sëriñ bi xamee na ma dox ànd ak gaa yi ñëw mu ne moom li ko bàyyi nekkata moom li muy ñàkk solo ci biir taalibe yi ak li muy doon miskin nekkata bàyyi mu ngi koy bàyyi xel loolu yëg googu rek moom moo ko wérlu ci saa si mu ànd ak gaa yi seet si bàyyi ndax considération bi bàyyi considéré
won kep kum andalon tek len ci même makama lolou nagn ko jang ci bay dan na jël alalam diko jox kum xama ko xamul bagn ko joxe alal ju beuri meuna ne ay milliards la tay dafa wo seigne abdou aziz si ne ko xolal ma ci keur ci diine senegal yeb bo duggé ci keur serigne ba kep ko gis mu yor dara ji di jangal alcorane joxal mako li allahu akbar première école serale won buy jangalé diiné arab école arab première buy jangalé serale won ci alalu bayniess lañ ko tabax té bayniess bam joxé financement bi ñu tabax ko bobu la gëc serale won nañ jang bay nañ lolu nañ ko jang ci cheikh ibrahim niess way sa alal foko def rek bëgg nga jërëjëf wala na del ci wat ci yow jikko yi la talibé bay yi wara jang ci mom way waxu ñu bay bi duggu ginaaw asaman ak suuf denga bay nañ jakk ci mom jikko ji nar bi daf ko woy ne ko yurul ida jahla ma yahun min hasad li yazkuru hajatuhum falhamdulillah bay ñes dafa febar nek france 2 mois 2 semaines ba wir del ci wat febaram bob sax tagge nañ ko am ñu bari ñuy ñaan bu mu ñewat bi bay ñewé nar bi contane ba woy woy bi ci bir woy bi bay mu ne yow yaay serigne bo xamantene ñi la togn ba ñep xamne togn nañ la bëss bo jakarlok ñom yaangi leral sa xar karam fatte lu lañ la def ci mbon pour may len sens ñu waxat la benen soxla nga fajj ko Allah waye kep kula ko jotel sax bor bu mu la amon sax fa ngay jaar bañ ko ko fay ki day rewonto dina xamne mako gëna rew tedd ci alalam lol du won jikko cheikh ibrahim niess bay kiko gëna togn mu ngi fatte nañu am jikko cheikh ibrahim niess ci tabe bay ben auto la amone maye ko amat benen auto maye ko bay kuko jaay tabe won na lako amul khaji amul sen bay nañu seton bay ci lim don mu ñele ay jabaram netta lañu neñ jabaram fekk nako ci bir nit wax ko kaddu bay gesuko ne ko lol ngay wax nak man de owuma la ci ak teggin lolou sax mënuñ ko wax ci kaw nenañ cheikh ibrahim niess amna talibem bu ñew ci mom di kalamé jabaram di ko wonné ko ful jima am man duma nek ak jabar ni fassé da ko mu dem ba ñiss déglu ko ba paré mu ne ko wa ñun ñi amul ful ñun ñu téyé sun jabar rek waja daw comme que yow ya am ful ba yow mëno téyé sa jabar ñun ñi amul ful ñu téyé sun jabar xolal yar yoyu lool yep ay tajliyat yum doon def pour won len né dénga ah nit rek la meuna doon ak maqama bo meuna am il faut nga subir li ñep di subir ci kër yi bu yaakar ne ku am ful la jabaram du ko dépasser yow ya ko ñaan mu may la ya koy yor ya koy téé ya ne matul ya koy motali do dégg ñu ne sous couvert de dang koy wara mat nak